تقبل الله منكم صالح العمل وحقق الله ما ترجون من أمل وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bu ñu delloo ca ginnaaw ca weeru janvier 2023 tomeek le 26 maanaam 26 janvier 2023 taxawoon naa fii di leen filmeel ci dëkk bu ñuy wax Ngalañ Jaraaf ñu amoon soxla lool ci jàkka ak am ndox ndax seenum forage dafa demoon ba saf sàpp xorom mënatuñ koo jëfandikoo ma taxawoon ci jataay ci barab bii defaloo leen ci vidéo kër gii ngeen seen fi lañ doon waxtaan wi tey ma dellu si waat fii ci fukki fan ak juróom weeru septembre 2023 barab bii ma leen doon wan naan am na lu fi nekkoon bañ toj ko ci barab bii ñu taxawal jàkka ji tey alhamdulillahi rabbil alamin yàlla suñu borom dogal na lañ doon sàkku muy juma jaa ngi nii ñu tàmbali ko ba mu sori lool yàlla suñu borom it dogal na ndox ma am nañ ci toll tey jii lu toll ci ñaari teen ma bëggoon nag waxtaan ak kama doon waxtaanal muy Baye Dibakor am ay leeral yu mu ci def tuuti incha allah nu wan leen liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Dibakor noo ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah comme ni ma ko waxee léegi ci vidéo bi fii ma taxaw tey mooy dëkk bi ñu doon sàkku juma ak ndox ngir ni forage bi daa safoon sàpp xorom. ñu di ko wax Ngalañ Jaraaf tey lii nu tiim alhamdulilah mooy jumaa ji nga xam ne moom lañ ciy liggéey ay bokki jullit yu baax lool def ko fi am na it ñaari teen yu fi jota am yoo xam ni am nañu ndox dégg naa après dañ ko xool incha allah léegi nu bëggoon loo ci mën a sànni ci ay kàddu rek incha allah bu dee mën nga ko ci. waaw sant leen rek. alhamdulilah. moom booy liggéeyal yàlla rek. moo lay fay. alhamdulilah. nag sant nañu yàlla moom. alhamdulilah. wax dëgg moom lii ku ko gis moom nga doon julit nga xam ne moom wax dëgg julit rek moo ko mën a def nag ñu sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah leen di sant alhamdulilah leen gërëm ngeen jëfati jërëjëf léegi ñaari teen moo ngi fi waaw am na ñaari teen yoo xam ne am na ndox waaw te ñëpp a ngi ciy jëfandikoo alhamdulilah kon après dañ fay dem pour ñu xool ko après incha allah fii moom xanaa mooy mihrab waaw minbar boobu muy minbar bi waaw ba liggéey bi baax na rek macha allah moom liggéey bi moom baax na trop baax na kon Baye Dibakor lii rek lañ bëggoon wan mbokk yi liggéey bi su ko defee nu jéem a xoole teen yi rek incha allahu taala waaw kay mbokki julli di comme niñ leen ko waxee ñaari teen yi nga xam ni moom moo nekk ci dëkk bi fi mu toll nii nga xam ni am na ndox mu neex ñu ngi ciy jëfandikoo moo nekk nii yàlla suñu borom bi dogal na nag ñeenti teen la waroon doon waaye comme niñ ko xamee rek ak niñ leen waxee woon jafe-jafe dëkk bi jot nañoo gas benn teen bu dem ba bënn waaye nag ndox ma yàlla dogal mu wex xat lool ba mel ni sax ni waa kenn mënu koo jëfandikoo ñu mujj ko bàyyi ñu gas beneen teen ba mujj gi am jafe-jafe mujjul bënn yàlla suñu borom dogal nag amaat nañ tey ñaari teen yoo xam ne ñu ngi ciy jëfandikoo xam naa dañuy laaj Baye Dibakor léegi incha allah bismillah waaw Baye Dibakor kon ni ma ko waxee rek mooy ñaari teen yi nga xam ni moo nekk nii bële ak bii léegi du bii ñu ngi ciy naan waaw bii rek wala ñaar yëpp la ñu naan ñaar yëpp dañ ciy naan moom bii moom neex na moom waaw ñoom yëpp neex nañu moom wax dëgg teen yi neex na trop waaw teen yi moom neex nañu te nit ñaa ngi ciy jëfandikoo waaw alhamdulilah allah moom wax dëgg maa ngi wax sànq ni ñeenti teen la waroon doon waaye beneen bi bu jotoon a bënn luy jafe-jafe bi dëggantaan jafe-jafe waaw ñaar yi daal ñoo am jafe-jafe ñaar yi moom bon nañu te am nañu ndox bi bari na waaw léegi neex na alhamdulilah waaye moom wax dëgg ñu ci sant yàlla bu baax mën nañoo dem xool bële kon waaw bismillah beneen bi moo nekk nii waaw beneen bi moo nekk nii moom it neex na moom it waaw bi neex na moom acca bismillah ubbil ñu xool ba xam
ba encore neex na. ubbil bii ñu xool ba xam. moom it ndox mi neex na trop. ndox mi neex na te bari na. macha allah. parce que daal. yëpp daal moom kii na ne. sant yàlla. waaw sant yàlla. sant nañu yàlla bu baax a baax. léegi bële jotoon a am ndox moom jafe-jafe bi dëggantaan lan la. waaw boobu moom dañoo wax ne garab yi moo kii tax ndox mi soppeeku daal. mu weexaat daal. waaw mu weexaat ndax bu ñu njëkkoon na bon boobu moom ndox mi tane na. neexoon na lool. daa dem bee kii rek après. sant yàlla waaye ci liggéey bi ñu nekkoon daal ñaar yi mooy fonctionné. waaw ñaar yi waaw moom la ñuy génn bi léegi. alhamdulilah sant yàlla comme nit ñaa ngi ci jëriñu rek alhamdulilah. ndax yéen waa dëkk bi doo nga ci jëriñu wala am na ñeneen ñu dëkk feneen. am na ñeneen jëkk boo xamante ne dañuy ñëw di root. macha allah. waaw alhamdulilah. ndox mi moom sant nañu yàlla bu baax. sant yàlla kon baax na Baye Dibakor alhamdulilah. mbokki jullit yi bu ngeen gisee ñu ñëwaat fii defal leen vidéo di leen ko wan mooy ni bañ yégee ni waa dëkk bii kat dañoo soxla jumaa ju nu mën a jaamoo yàlla seen boroom dañoo jógee fa nu dëkk ñun ñëw fii ci dëkk bi taataan seeni kàddu ak seeni càkkutéef gannaaw bi ñu tasaare ko ba jullit ñu bare jot ci jullit ñu bare am ci yéene lool ñii di ca def seeni dërëm ñii di ñaan yàlla ngir mu sotti ñii di tegtale naan woo leen diw ak diw ngir rekk nu mën a am barab bu nu jaamoo yàlla waaye nag ci ndimbalu yàlla ci pexe jullit ñi ak seenug njàmbaarte ak seenug góorgóorlu yàlla dogal na am nañu fi ñaari teen yu am ndox mu neex lool ci dëkk bi tey alhamdulillah liggéey nañ jumaa ji ba mu toll ci raax alhamdulillah nu bëggoon leen ko wan bégal leen dalal seenu xel santaale leen gërëm leen ci nag waaye nag di sàkku ci yéen ñaan yéen ñépp ngeen ñaan yàlla yombal ko ba liggéey bi mat sëkk ba mu jeex ba nu ubbi ko ba tàmbali di ca jaamu yàlla sun boroom bokk jullit yi noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala képp koo xam ne def na ci dërëmam mbaa xalaatam mbaa mu doon ñaan sax ngir mu sotti jëf jooy yépp yàlla na ko yàlla nangu def ko muy seenug tabbi aljanna